xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës kii nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mu Sénégal niki tey jii doon na janoog kii nga xam ne moom moo di Vladimir Poutine nag ku ko xamul it dégg nga ko waaye itam nekk président boo xam ne bu ñu jox la cër lool ci àdduna bi ndax doole ji nga xam ne am na ko ci àdduna bi niki tey jii nag doon na waxtaan ak kii nga xam ne moom moo di président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye luy gën a dëgëral li nga xam ne nag moom moo di lëkkaloo diggante Russie ak li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal ci wàllum développement. waaye itam waxtaane nañu ci leneen mu di li nga xam ne moom moo di kuréel gi nga xam ne moom moo di CEDEAO gi nga xam ne mooy gën a dëgëral li nga xam ne nag moom moo di dëkk Afrique yi waxtaan nañ ci. waaye fàttali leen ne ba tey kii nga xam ne moom moo di Vladimir Poutine nekk na président boo xam ne bu ñu jox la lool cër ci li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal yi réewi àdduna yi moo xam États-Unis moo xam li nga xam ne nag moom moo di France ndax doole ji nga xam ne daal dina koy am ginnaaw bi nga xamee ne gisee na ak kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxtaan nañu. waaye kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxtaan nag moom ci diggante réew mi nga xam ne moom moo di réewum Sénégal waaye itam ak réewum Russie lëkkaloo bi nga xam ne war nañu koo amalaat muy lëkkaloo boo xam ne bu am solo la boo xam ne dafay jëriñ li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal ci wàllum développement waaye itam waxtaane ci li nga xam ne moom moo di wàllum CEDEAO leen lii gën a dëgëral li nga xam ne nag moom moo di kuréel boobee di CEDEAO.